asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jotaayu taalif ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare. mu mel ni dañoo defoon ay taalif ci tamxarit gi jëmale ko ci Karbala faatu Seydina Xuseynu. mu mel ni mi ngi xewe woon ci fukki fan yi tamxarit. mu mel ni bis la woon bu tiisoon ci jullit ñi nga xam ne saa yu ñëwee rek ñu koy fàttaliku suñu rongoñ di gën di tuuru. ay jullit ñuy wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah ñoo gawoon sëtub yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ray ko te rayuñ ko ci benn dalil wala benn tegtal. mu mel ni saa yu egsi rek xol yëpp tooy te booba moom rek moo fi desoon ci sëtub yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dooroon doomi sayyidatina Fatima mi nga xam ne nii doom la ci yonent bi ak sayyidatina Xadija. kon ñu jàng ko ngeen dégg rek yàlla nañ ci am ngërëmul Sëriñ Tuubaa. yaqulu faqiiru ibnu abdullahi masamba tuure sibtu habibulahi huseynu ibnu fatimatu bintu rasulu laa bëgga taarixal ndaxte ma xam soolu wax la juddoom nañ ko reyee ca Karbala ndax yàlla musal ma ci bépp balaa xasanu ak Xuseynu joonu ñuy seex xasan ja mooy magam jàppal nga am féex xasan juddu gàddaay ga ñetteelu at ya Xuseynu juddu saxbaan ñeenteelu at ya ci nóorul absaar lay sukkandikoo saa taarix di dogal ngantu ñi jàng wàllu taarix yàlla dama yàlla jox barkeeb saamaan ya ndax sama woy yu jub te ànd ak leer ya ci barke maam Abdullahi ma des fa Saalum ak barkeeb Mor Faateeg Balla ñay doomam Huseynu Faatimatu moo di yaayam Aliyu ibnu Abi Taalib di baayam yónneen ba moo ko tuddee Xuseynu ngir tur wala jëlee ca mag ja Xasan yónneen ba moo di maam ja moo jur yaay ja toqantal ko ci lor jox ko ndey ja yónneen ba moo di maam ja moo jur yaay ja toqantal ko ca lorom jox ko ndey ja ba bisub juddoom ba dellu see la nodd ca noppam ba génte ko ci kooy mu rëy fa bërëb ba xaaral ma wax la ngëneelam ci maamam rasulullahi nga xam ne xaw ma maasam jëlee nañ ca yaxla xaamiri mu wax ni Xuseynu min nii wa ana min Xuseyni Xuseyni mi ngi jóge ci man te man mi te maa ji jóge ci Xuseynu yónneen ba moomi teg ca na yàlla bëgg naa ko lool lool te bëgg ku ko bëgg la yónneen ba wax njool jëlee nañ ca ibnu Habaan ibnu Saad mu jëlee ca Abu Yaxla man ma bindu ñu jëlee ca ibnu Hasaakir Jaabir ibnu Abdullahi sammitu haasa ci rasulullahi ku bëgg na xool waa ji bokk ci ahlu janna ne Xuseynu saydi sabaabi ahlu janna mooy sangi waxambaane aljana lii doy ne maam jaaka wax ca moom bu leen ko turne jëlee nañ ca Xaysuma tubun Suleymaan mu jëlee ca Abu Hurayra Xuseynoy ndaanaan toogoon nañ ci jàkkaay rasulullahi yónneen ne ana ku lab ki wóor na laahi lim doon maamam moo tax yónneen wooyee ko tur waa yàggul Xuseynu ñëw toog ca poojam ya jël ay loxoom def ko ci sikkunu Muhammada yónneen ba ubbi gémmiñam mu dugal gémmiñam lii mooy badaa dal dina bëgg naa man saa sët bi dellu bëgg ku bëgg sama sët bi jëlee nañ ca Jaafaru Saadiq ibnu Muhammad mu ne Xasan Xuseynu bëri nañ ci kanamu Ahmed jëlee nañ ci Jaafaru Saadiq ibnu Muhammad mu ne Xasan ak Xuseynu bëri nañ ci kanamu Ahmed
yonen ba dal di faral Hasan magam ja Fatima na yonen ngay faral mag bàyyi rakk ja Jibril laa gis muy faral Huseynu moo tax ma faral magam Hasan jëlee nañ ca Sayd bun Abi Siyaad mu wax ne déggoon na Huseynu muy jooy mu mer ne ndax leen ko waay kii ay jooyam damay lor ngir bëgg naa ko lool mbiram dama ñor jëlee nañ ca Bara may doomi Haasi gis na Rasulullahi mu tunqoom ko jàpp jëlee nañ ca Ummul Fadl mu wax ne géntoon na bis wax ko yónnen ba nee na keroog la wax Rasulullahi géntam nga yónnen ba daal di koy firil géntam nga lu mel ni aw da gis la gis ci guddi mu bàyyi ko ci yow ndaw lu tedd yónnen na ko aw yu nga gis Faatimatu dana am doom ju góor sibtu Xadiijatu yàggul dara Faatima jur Huseynu yónnen teg ko ca poojam ndaw lu rëynu mu gis rongo ñu sun yónnen Rasuulu muy rogalaan ci ay loxom di yoolu mu gis rongo ñu sun yónnen Rasuulu muy rogalaan ci ay lexam di yoolu bi abi wa ummi ya Rasulullahi looy jooy wax ma ko ngir lillaahi Jibril moo ma dikkal jox ma ab xibaar sa xeet bi dana rëy sa sët bi tas sa yaakaar wan na ma suuf san koy reyee muy suuf su xonq moo taxoon may jooy moo ma jooy loo dongu jëlee nañ ca ummul moominiin sun yaay ja ummu Salama ma gën saa ndey ja Huseynu mas naa nekk ak man bam yàgg mu gis maamam dem ca mu teg ko ci ay wàgg Jibril ne ko danga bëgg kii yaa Muhammad mu ne ko bëgg naa ko lool man Ahmed ca xeet bi danañ ko rey ca Karbala tàllal laafam wan ko suufas Karbala xaaral ma wax la digganteem ak Muhaawiya ndax te nga dégg histoire bi dégg saawaya bada amiru moominin Usmaana man rey mu jàng téere Qur'aana gannaawam lan jaayanteeg Aliyu Subayru ak Talha dal di ko fuyu Muhaawiya ma nekk saam moom it bañ na jaayante ak Aliyu mukk dal di ko giñ Muhaawiya ma nekk saam moom it bañ na jaayanteeg Aliyu mukk dal di ko giñ fa wajaba lim saako la say ko Bamba wax saxaaba ya ku xuus ci ñoom dal di mala alayhimu ridwaanu ku ko munta wax maandul nga xam na seen der ya tooke ju sax Muhaawiya ca fatuhu Makka la jébbulu moo baayam Abu Sufyaan booba leen sébbulu digganteem ak Aliyu mbir ya ca xew duma ko laal yooya mbir dafa sew xeex nañ ay yoon yoon mook Aliyu ba Ibnu Muljam mujj rey far Aliyu Hasan tee xilaafa ga juróom benn weer mujj mu jaayanteeg Muhaawiya doora reer hadiisu Seydina Abubakar Sadiiqu moo tax Muhaawiya am jàmm ba seexu Abubakar nee na daa masa toog Abubakar nee na yónneen daa masa toog na saa set bi jullit ñi moo leen di jur danan masa nekk ci fitna moo leen ci génne booba ma ngay junj digganteem ak Muhaawiya du sànni Huseynu moom dafa bañoon ne mukk jaayante ak Muhaawiya du dëgg Hasan ne ko xanaa tëj la ci néeg loola dalaay def man Hasan duma diig Huseynu xam ne Hasan caaxaanul mu soog a soobu mook Hasan moo dëggal ñu ànd dem jaayante ak Muhaawiya fëree bi saam sëtu yónneen du gaaya Muhaawiya daan na leen jox alal di bàkku ne ma ay doomi Hind jël leen te banku benn bis mu wax lii Huseynu mu ne ko doo jox ku gën ñun ñaar ñi bii la xarnu ngeen baal ma damay tënk kon dinaa wax ngir ñàkk jot ga ak gëstu ga moo sax yàlla ma yàlla yóbbu far ca Sénégal ma yaatalaat ko ñépp xam xayru rijaal
Muhaawiya ba muy laata faatu la woolu jullit ñu ji jaayanteeg Yasiid du suulu la woo jullit ñu jaayanteeg Yasiid doomam wax ko ibnu Abbas ak moroomam limal ma Abdurahmaan may doomi Baabakar ak Abdullahi doomi Seydina Omar ibnu Subayri may doomi Asmaa'u ak Musayyib sibtu xayrul anbiyaa ñii ñoo doonoon tànnee fi saxaaba doonoon doomi mag ña daa wër kaxaaba doomi Ababakar Abdurahmaana bañ na Yasiid du ma jiite amaana ibnu Subayri wax loola Muhaawiya ibnu Omar ibnu Abbaas yi gaaya Muhaawiya dal di xupp mbooloo ma ñu jaayanteeg Yasiid ñu tas mbooloo ma Muhaawiya faatu sannata sittiina Yasiid falu bi amiiral mu'miniina mu daldi fal Walid may doomi Hutba mu doon jaraafu Madina mooy baay ba mu daldi wóolu Abdullahi ibnu Subayri ak Huseynu ibnu Ali ñoo am bayre ngir ñu jaayanteeg Walid ma nekkal Yasiid Madina ñu daldi daw ca googa guddi génn Madina ibnu Subayri daldi dem ca Kaaba ga di jaamu Yàlla tey sellal julli rakka ibnu Subayri xam ne Huseynu du maasam moo tax du yëngal dara xam ne maasam Huseynu dem Makka mbooloo ma wër ko di waar nit ñi di leen defal ci nguur ga Rahmaan may doomi Baabakar Sadiiqu faatu ñu denc ko mooy Sadiiqu ibnu Omar ibnu Abbas jaayante te Yasiid ibnu Muhaawiya bin durante ahlu Hiraaq di woolu Huseynu mu ñëw Hiraaq ñu def ko imaam ja booba xarnu ci xilaaf ak Muhaawiya la Musayyib ibnu Hutba la waxoon Huseynu si mil sa jaayante dëpp ñëwal Hiraaq nga nekk suñu imaam yow doomi nit ñépp a ngi lay xaar naan yaay kii moomi ba waa Koofa yëgee na Muhaawiya faatu na ba yëg na Huseynu jaayante wut ak Yasiid mu doon yónni Abdullahi ibnu Sabo ak Abdullahi may doomi waal ci sittu Rasulullahi yónni waat mbooloo mu bari mu tax ngir Huseynu ñëw Hiraaq mu jokku téeméeri bataaxel ak juróom fukk lañ yónnee ca doomi ba tool mu gaaw te yónnee mu yabal doomi bàyyi taxam Muslim may doomi xaqil kooka moo amu gëm ngeen baal ma damay tënk histoire bi neexute bind ci këyit ci dun bi moo tax ba Nuurul Absaar tënk waxam ja Huseynu daal mbiram neexut a sàcc mu yónni Muslim ibnu Haqil mu dem Hiraaq ngir gëstu seeni mbir lañ tënk waa Hiraaq wax nañ ne kër Muxtaar la dal baaxaani may doomi Xurwa laa jàpp man nit nii ñu yónnee Saam wax ko Yasiid may amira mu yónnee ca Ubaydullahi ibnu Siyaad amiru Basiira gaawal ga dem Koofa fal naa la Koofa nga boole Koofa ak Basara ca foofa ibnu Siyaad ñëw Koofa nurulu Huseynu ba jàpp Muslim ibnu Haqil ba borom ba booba fekk na fukki junni ak ñaar te booba fekk na fukki junni ak ñaar jaayante ak Muslim Huseynu lay xaar ibnu Siyaad jébbulu ibnu Siyaad jubali palet Koofa Rayhaani rey Muslim jug ko foofa ibnu Siyaad jubali palet Koofa Rayhaani rey Muslim jug ko foofa gis ba ñuy taxaw Arafa ca réewu Makka lan rey Muslim boppam lan dagg lu jiitu ñuy rey Muslim ibnu Haqil la yónnee Huseynu ngir mu ñëw ca teel a teel gannaaw fanweeri junni jaayante la ibnu Xaldoon wax bu leen ko werante Huseynu waaj bëgg a dem Hiraaq magi saxaaba yépp tere ko réewum Hiraaq ibnu Abbas tere ko tere bu metti Huseynu bañ dal di wéyal ab atte ñëw na ay yooni yoon ca Huseynu tere ko mu bañ billaahi lii wérnu ibnu Omar dëpp ko tere ko yoon wi fàttali ko hadiisu maamam ngir ay wi magi saxaaba ya tere Huseynu taxul mu dëpp ca yàlla booba xarnu Muhammad Hanafi ibnu baayam tere na ko moo di doomi baayam
moo tax Muhammad Hanafi tere doomam na bërëb bu ñuy reyee Xuseynu bu leen dem. Xuseynu xawoon na koo mere ca loola ca yàlla lum dogal bu leen ko suula. Xuseynu génn yow ma tarwiya wër Kaxbatul Kaaba ànd ak doomam ya ànd ak juróom benn fukk baalu ko ëpp tuuti jubali Hiraa cay bii la bis mooy joote. ca yoon wa la dajeeg far sa dëq waykat ba mu wàcc nuyu ko ngir baayam ba. Xuseynu laaj ko mbirum waa Hiraa xuluubu naasu mahab la waa Hiraa wa suyuubuhum mahab Bani Umayya jaasi yàqee ja ñan ca Banu Umayya. nit ña nag yow lañu àndal seen xol yaa kullu yawmin huwa fii sahmi mooy mbir ya. nit ña nag yow lañu àndal seen xol yaa kullu yawmin huwa fii sahmi mooy mbir ya. lii la Xuseynu wax Aba Faraas ndax yàlla moom ay mbiram du paase. foofa la tàqalikoog farsa dëpp Xuseynu soobu Hiraa mustajaq. bam xàggee Haajir wuti ndox ma la dajeeg Abdullahi doomi muti yow wax ma. mu nuyoo Xuseynu dal di ko okalaa laaj ko foo jëm mu ne ko Karbala. mu ñaan ko ci yàlla ñaan ko ci xormay lislaam ñaan ko ci xormay Xuraysin ne ko dëppal bul gëlëm. Xuseynu bañ gàntal Abdullahi ca yàlla lum dogal mu sax billaahi. keroog la Abdullahi wax Xuseynu bool sàkku nguur gi ci Banu Umayya bii la xarnu. fallaahu allahu laa tafal Xuseynu bul dem koo fa dëppal. xanaa xamoo ne yow suñ la rayee duñ faale kenn ndax yow yaa ayee. mu laxasee foofa ba àgg tal Xadiya fa la yëgee ne rey nañ Muslim ca réew ya. ca foofee ca tal Xadiya la jotee xibaar ba reyul Muslim doomi bàyyi fexam ba. la wax mbooloo mam xàndal lool ñu dëpp ndax xam na dañ koy rey dal di ko jàpp. keroog la bànnoo xaqil tëb ba yuuxu ne Xuseynu duñ dëpp lu dul ñu seexu. mos la suñ mbokk ma mas la ñuy def baaña ko roy mos ko xam la muy sax. bam xàggee bannu xaq ba la dajee góorug Xaraab mu ne ko Xuseynu dëppal yow la ñuy rëbb. sa ëllëg sa Huru ibnu Yasiid ariyaahi ànd ak junni soldaar naa ko hiihi. Xuseynu jiite ko tàkkusaan moom mbooloom ma bañ salmalee mu wax Xuseynu wax ma. mu ne ko waa koo fa ñoo ma bindu leetar amuñ ku leen tàqaleeg ak kéefër. moo tax ma ñëw ngir sàkku doon seen imaam. Huru na ko dëppal delluwaat ngir samaam. mu wëlbatikuwaat jubali Hijaas ba ñu xëyee Huru dikkalaat na ko xaas. kayfa haasaa Huru lii lan la jaxase nañ maag Ibnu Siyaad bul jàll. mu di ma tëkku ci bàyyi gi ma la bàyyi. waxal Xuseynu mu jaayantee gaay. mu dal di wàcc suufas Karbala laajte ñu naa ko fii moo di Karbala. keroog la wax ne karbun moo di njàqare tur wa ak balaa ak njàqare la ko firi. Ibnu Siyaad jaraafi koo fa bind naan ko nga jaayanteel ak Yasiid nga gindi. Xuseynu bañ mu yónnee ko ab armée jiital Omar doomi Saxdu mu armée. ànd ak junni xeexkat wut si Xuseynu mook Samra doomi Jawsan ñoo ko bornu. keroog lañ tere Xuseynu ndoxum dex ga moog waa këram yam xàndal jóge Makka. Yasiid ibnu Xuseynu alhamadaani keroog la wax Omar ne ko ndox mii nii yéen a ngi bàyyi mboolem xaj yi mbaam mi ñuy naan ngeen bàyyi ngeen tere sëtu yónneen bi. juróom-ñeenti fan ciw tam xarit Omar gaaral Xuseynu ngir mu jaayanteeg Yasiid te xiiral. mu ne ko bàyyil ma dem saam gi gis Yasiid. Omar bind leetar wax ko Ibnu Siyaad. Ibnu Siyaad bëggoon na nangu waaye Samra moo yàq xel ma xolu def amiira. te tàkkusaan lañ dikkal Xuseynu ne ko na jaayante
baalu ko may nu bornu mu ñaan leen ñu may ko guddi gi mu fanaan bu bët setee la waajtaayu dinaa te guddi ga la wax ñamandal ku bëgg na dellu Makka man lan soxlal waa këram ñépp ne ko mukk mun des sa ginnaaw ñoo ko dëgg Useynu julli fajar lambaayu waa këram dénk leen du jaayu keroog la wax mbooloo ma yéen seetaat leen kii ngeen di xeexal bu leen sàggan yéen maay doomi Batool bintu Rasuulu man mi rekk maa des ci sibtu Rasuulu man la sama maam waxoon ne maay sang waxambaane aljana kudul Iisaa ak Yahya ma waane seetaat leen seen bopp te xool seen mbir soo leen ma rayee billaahi da ngeen ñor keroog la huru buur ànd ak Useynu tuubal ko ne maa tax ñuy bornu te huru mi moo ko gawoon dugal ko suufas Karbala ñëwaat jéggulu ko keroog lan xeex ak Useynu ba rey ñam àndal kenn desul ku dul Useynu jàppal Useynu ci ndum moo des ñu wër ko dóor nañ ko ay jaasi deret ja wër ko jullit ñi ñoo def lii sibtu Rasuulu ca yàlla laa ilaaha maa leen muulu Sambu doomi jëw san moo rey jàmbaar ja sibtu Rasuulullaahi sunu yaakaar ja dóor ko jaasi juréy ca dox xam nga rendi ko moom billaahi rusum njol mag im la urikaabi fidatan wa sahaba ani xataltu saydi muhajjaba xataltu xayru naasi umman wa aba wa xayruhum isas kuroona nasaba kero karay Useynu yii la bayit la sat jox leen ma xaalisa wurus rey naa ku tedd sang ba ñépp soppoon man nii maa ko rey te kookaa gën ci baay kookaa gën ci ndey ibnu Siyaad dal di mer ba rey ko ba nga xamee lii lu tax nga rey ko keroog la jël bopp ba yónnee ko Saam ca Yësid ibnu Muhaawiya may imaam bopp Useynu akum njabootam ibnu Siyaad yónnee ci Yësid bii moo am ngeen ñaanal ma ci barki Rasuulullaahi ma wayaat ko yaatal ko inshaa Allaahi ngir dama koo tënkin wu meeti taarixu Karbala neexuta sotti inshaa Allaahu ndem dem naa fa Sénégal ma way ko yaatal ko ngir xayru rijaal salaa alayhi ak kudib sahaaba wa alihi ak mbër mag say ko Bamba Masamba Tuureem Abdulaat taxawlul ta taarixaat way wi dal di ko ñoŋal